واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم واجعله مسكن خروج من ظلم للنور واكف عنه كل من ظلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخدمه sabir wa tamkin. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di ziyaara di leen ndokkeel di leen jaajëfal bu baax di man mbégte bu baax ci ñëwaat ci seen jotaay bi ñuy wax addiinu an nasiha ñu baaxoo ko ànd ak yéen alxames jot kon noonu si ñëwaat ci tey jii di ndokkeel mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy teewlu ñëpp di ñaan Cheikh Amadou Mountakha suñu gën ko fa yàggal ci wéral ko waaye di ko ñaan mboolem njaboot Xaadimu Mustafaa gépp waaye di ko ñaan mboolem jullit yëpp mel nag mbokk yi xam naa tey incha allah ni ñu ko baaxoo defee rek tey nag tomb bi ñu bëgg a tànn waxtaane ko mooy infaq fi sabilillah ñu naan ko joxe ci yoonu yàlla wala jëf ci yoonu yàlla ndax mën naa bari ay baat yuñ ko tekkee lool ndax jëf ci yoonu yàlla ak joxe ci yoonu yàlla lépp benn taxawaay bi lay doon incha allah nag ñu bëgg ci waxtaan rek ci ku wax nag joxe ci yoonu yàlla ñëw ci incha allah ni ci alxuraan tënk waaye jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ba ci suñu yaakaar ci Seexul Xadiim moom it ni mu ko gisee ndax mbokk dañuy xam ne joxe ci yoon jëf ci yoonu yàlla jamono bu nekk lay am solo jamono bu nekk lañ koy soxla waaye rawatina jamono bi ñu toll nag day mel ni ci la nit ñi gën a war a yittewoo jëf ci yoonu yàlla ndax ñi ko soxla léegi lañ gën a bari ci jamono mel na melokaan woo xam te ne bi nit ñi dafa mel ni ci ëpp ngir ñu jëf ci yàlla rek a tax yombut waaye dafa mel ni jamono bi ñu toll nga xam ne ci la ko nit ñi gën a soxlaa daa mel ni ci la gën a néewee kon daa mel ni mbokk yi def ci yoonu yàlla jot na jamono bu nekk waaye rawatina jamono bii ngir la ca nekk ci ay xéewal waaye la ca nekk ci ay tuyaaba waaye la ca nekk ci ñoŋal alal waaye la ca nekk nag ci ñoŋal doomu aadama loolu bu ko nit ko xamoon kon fu mu toll dana ci dugal loxoom loolu nag mbokk yi wax naa ko waaye mën naa nekk alal mën naa nekk kàttan ba ci xalaat sax ba ci xalaat kon jëf ci yoonu yàlla yoon yu bari la moo tax suñ borom di ko fàttali lool xam nga lu ñu wax nag ni suñ borom da caa wax waaye digge ca loolu mbokk yi dana doy sëkk cëslaay ci nit ki mu gën caa góorgóorlu ndax leen day mel ni kon ndigalu suñ borom la waaye ndigal loo xam ne bii bu fekkoon da koo digle ba noppi ca amul lu mu ca digal ci am neexal daa war a doomu aadama def ko waaye rawatina nag mu digli ko ba noppi waaye diggee ci am neexal kon loolu day mel ni doomu aadama war na koo def ngir li ko suñu borom santaane waaye war na koo def ngir la ko ciy dikkal ci ay xéewal ca bu ñëwee ba ci biir waxtaan wi danañ ci gën a yaatu mbokk yi boo demee ci alxuraan suñu borom da cay joxe misaal mii nag xam nga day mel ni suñu borom da lay wax ni kat lii ngay bëgg a def de ci misaal soo ko defee lii ak lii la lay jural kon foofu dafa mel ni dalaa ubbil ab bunt rek waaye bunt bi mu la ubbil nag moom lam ca bëgg dëgg-dëgg mooy nga dugg ca ndax dugg ga nga cay dugg maam dalay woon ni kon xéewal ma nga ca ndax ba demee ci alxuraan day wax ni masal lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin anbatat sab'ata sanabil fii kulli sunbulatin mi'ata habba wallahu yudaafi'u liman yashaa wallahu waasi'un alim aw kama xaal suñu borom dafa wax ni soo doon joxe misaal ci jël sa alal joxe ko ci yoon yàlla wala sax jël sa kàttan joxe ko ci yoon yàlla wala sam xel sax lu ma ñu doon nee na mi ngi mel ni ku jël benn pepp ji ko pepp woowee sax juróom-ñaari gub waaye gub bu nekk sax téeméeri pepp nee na suñu borom sax nag moom ni muy fulandee li jàmm bi def ci ngir yàlla tax nee na moo ëpp sax loolu moo ëpp loolu kon day mel ni daa wax ne daal soo jëleen benn dërëm joxe ko ci yoon yàlla day mel ni dërëm boobee day sax juróom-ñaari mbuus waaye day mel ni mbuus moomee lu mu néew ne mu ci nekk mën naa def lu ëpp téeméeri dërëm yooyee loolu nag kon mbokk yi day joxe ci misaal ci nii kon joxe sa alal ci yoonu yàlla luy woom wala luy ëpp solo moo ko gën a ëpp solo waaye nag suñu borom di wax nag ni joxe sa alal ci yoonu yàlla nag tuyaaba ji ci nekk ak xéwal yi ci nekk nee na loolu moo tax nag saytaane mi nga xam ni moom bëggut doomu aadama rawatina ab jullit jariñu
nee na moo tax nag nee na saytaane moom fu mu toll da leen di diggal ngeen di bañ a joxe seen alal ndax saa boo ko bëggee joxe faaw mu indi leen ay lay wala ay gàllankoor moo tax moo wax ni as-saytaanu yu'dikumul faqra wa ya'murukum bil fahsha nee na suñu borom daal nee na saytaane daal nee na moom saa bu ngeen bëggee joxe da leen naan li ngay joxe de soo ko joxe du doo ko am yow joxe xanaa xamoon day tax a ñàkk maanaam nga xam ne toujours da lay décourager ci pour nga joxe waaye nag soo téye alal ja mu puus la alal ja pour nga def ko ci ay ñawteef soo téye alal joxewu ko nag am po dikk wala ay caaxaan dikk wala yeneen mu puus la ci nag nga def ci sa alal joojee kon loolu moo tax suñu moom di wax ni kon de li ma seytaan ndax moom saa bu nekk rek da leen di gàntal ngir ngeen di may joxe seen alal moo tax ku baax daana wax naan ñaar yi ku koy waaj doo ko def joxe ne nit ki saa bu fanaanee ne su ma xëyee dana joxe nangam ak nangam ak nangam ba waaj ko nee na bu xëyee seytaane dana ko gàllankoor ba du ko mën a def moo tax nee na kon saa boo dee bay bëgg a joxe rek ba mu dikkal la rek jëru waaj suñu borom di waxaat ni man salladi yuxridullaahu xardan hasanan fa yudaa'ifuhu llaahu wa lahu ajrun karim fii nag suñu borom ba tey xam nga fee daa mel ni daa joxoon misaal fii nag daa mel ni dafa woote waaye ana kan mooy lebal yàlla kan mooy lebal yàlla mu mel ni loolu bu ñu ko posé yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni suñu borom ëllëg ab jaam dina ñëw indi ak ñàkk wala ilaa mu indi ay yool yu néew mu ne ko yow de ba nga nekkee adduna dama bëggoon ko ma lebal ca lebaloo ma tey jii boo ma lebaloon de heure bii saytu yaa mu ne ko man nan laa lay lebale mu ne ko man képp ku may lebal ci jaam ñi nga may lebal am nga sa mbokkum dëkkandoo moo dëkkaloon loxoom jotul gannaawam ca soxla na ko dimbal nee na ko boo ko dimbale woon kon man nga lebal am nga sa mbokkum dëkkandoo mu tawat soo ko jàppaloon ca tawat ja ba fa tawat ja saafaraw niki noonu am nga sa mbokk wax ne bëggoon na ku ko dimbali ci ay xalaat bëgg ku ko teete moo xam ne ko ni ko yu yëpp li muy tegtale mooy lebal yàlla moo tax suñu borom di wax ni kon kan mooy lebal yàlla li nga lebal yàlla nag nee na soo ma lebalee ci lebalin wu rafet loolu dina la ko fulal ba pare dina la ko dencal muy ab yool bu dul jeex wax nañ ni laaye ji bi ko benn saxaaba bu ñu wax Abu Darda bi mu ko déggee da fekkoon maamoon tooli tàndarma waaye dafa jël ñaari tooli tàndarma jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko benn bi maa la ko jox ngir nga defal ma ko ci yoonu yàlla mooy képp ku ko yittewoo rek nga jox ko daal di ko benn bi nag yow maa la ko jox ci yonent bi sa jëmm ngir nga ciy dimbandikoo sa waa kër foofu mbokk yi moo tax borom xam ne dañuy wax ni li nga jël tam lew la nga ciy dundal sa njaboot nee loolu day taxawaayu jëf ci yoonu yàlla moo tax kon dañ naan dundal sa njaboot sax ci alal ju lew suñu lim yi nga xam ne day taxawaayu jëf ci yoonu yàlla loolu da cay bokk kon moo tax suñu borom di waxaat loolu ci jëf joxe sa alal ci yoonu yàlla waxuma la tuyaaba ji muy joxe ak yool bi ak yeneen waaye suñu borom nee na jox sa alal ci yoonu yàlla day laabal alal da koy aar waaye da koy sekkil moo tax mu ne xus min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha nee na jël leen li leen yàlla jox ngeen di ko dimbale ngeen di ko def ci yoonu yàlla ndax ne def googu ngeen ko def ci yoonu yàlla day war a alal ji da koy aar ba ci yàq mën naa bañ a am duñ ko jël du lakk waaye mën na ko gën a yaatal ba tey boo amoon capitalu 1 million ren déwén mën nga am 3 wala 4 loola nee na joxe sa alal ci yoonu yàlla day waral lu mel noonu waaye ginnaaw daa waxoon fee ni saytaane da leen di digal ngeen bañ a joxe ndax nee na su ngeen di joxe da ngeen di ñàkk suñu borom wax ne suñu borom daal di koy tontu daal di wax ni wa ma anfaqtum min xayri fa huwa yuxaalifuhu suñu borom nee na lépp lu ngeen joxe dama leen koy wutal moo tax wolof ni bu joxee doon caxa ñàkk kon na ne ko waxtu doo mat karaw moo tax kon suñu borom gën ñoo dëggalal ci ni même bu ngeen doon joxe da ngeen am tuyaaba waaye li ngeen joxe du ngeen ko ñàkk loolu nag mbokk yi kon day tegtale ci ni joxe sa alal ci yoonu yàlla lu ko gën a mën a selal alal amut lu ko gën a mën a yokkal lu ko gën a mën a tax alal gën a bari amut lu tax alal mën a gën a lu tax alal mën a gën a bari nee na ku ko bëgg jaar ko ci yoon woowu kon mu mel ni alal ji nga sàkku ba mu leew sax nga ci dundal sa njaboot tey day taxawaayu joxe sa alal
ci yoonu yàlla. moo tax noonu ko alxuraan waxee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar ci nga xam ne saxaaba yi dañ daan xëccoo lu mel noonu suñ jàmbaaree tey jii rek di Seexul Xadiim moom it noonu la ci dikkee maanaam joxe sa alal ci yoonu yàlla taxawaay bi nga xam ne moom la am ak it yan xeeti teraanga ak yan xeeti xéewal lay fàggul nit ki waaye moom sax yëmu ca waaye sax dafa laa limal sax yi nga xam ni nit ki dana ko def ca doon alal ju muy joxe wala kattanam gu muy joxe ca teewul loola day taxawaayu joxe sa alal ci yoonu yàlla nga xam ne kon mbokk yi joxe sa alal ci yoonu yàlla wala jëf ci yoonu yàlla lu bari la su nga xam nag daa wax ne bi mu koy lim tënk moom daa wax ni amma tasaddaqu mahal infaaxi fa jamaha xayraati bi ittifaaxi nee na saraxe ak dundale sa alal suñu ko waxee nag foofu mbokk yi kon alal ju leew ji ngay dundal sa njaboot ci la bokk waaye alal ju leew ji ngay jox nit ki mu di ci dund ci la bokk alal ju leew ji nga am di ko joxe kaneen ci la bokk nee na daal loolu mboolem yiw yi tey ba doon yiw yëpp dañ ko dajale muy benn barab nee na joxe sa alal ci yoonu yàlla wala jëf ci yoonu yàlla nee dajale na mboolem yiw yi moom sax nag li ma wax sax moom da ko far saraax ndax li ma wax ni moom da ko far leer daa di wax ni ka kullu ma yakunu naf'an lil muslimin wa silatu rahim aidan kulla hin nee sax lépp lu jëriñ ab julit kon mbokk yi li jëriñ ab julit bari na ko ñu sax bu amoon aajo woo la nga wuyu ko rek ngir aajo loolu la mel ni day taxawaay boobu nit ki bu bëggoon ko jàppale ci dara nga jàppale ko ci ba mu sotti loolu day mel ni taxawaay boobu nee daal lépp luy jëriñ doomu aadama luy jëriñ ab julit sëñ bi nee na loolu day taxawaayu joxe sa alal ci yoonu yàlla mu tudd ci lu mel ni jokk bokk ak yeneen sëñ bi rek daal di wax ni ñëw ci njariñ yi nag njariñ yi nga xam ni maanaam joxe sa alal ci yoonu yàlla dana ko def moom nag bi mu ciy indi dafa mel ni dafa seet ba nga xam ne moo suñ ko doon joxe misaal ba gën a yomb la wala ba gën a suufe waaye ba gën a yomb ci gën a suufe su ko doomu aadama bi defee la mu koy jul ci ay tuyaaba soo wax ni wa xiila in xadara yamul baari yi wa duriba siraati fawqa naari yi wa kaabadal wara jawaawal xumma naadaa mun a ayna ahlil xidma li muslimin fa ajaabu ajmain fa yumrun li jinaani musriin sëriñ bi nee na ëllëg bu ñëwee ba bis penc dem ba yomal xiyaam dem fa mu metti dëgg-dëgg ba jël siraat gàcce ko ci kaw jahannama nga xam ne mbokk yi foofa kenn ku ci nekk ay jëfam lay jégee siraat sëriñ bi nee na foofa ca tartar yooyee ne dana am aji woote ju woote daal ni ana ñi daan dimbali jullit ñi daan liggéey jullit ñi ci yàlla tax loolu nag mbokk yi kon su ma ko waxee li ma wax nii lépp ci la bokk loolu képp ku daan jël sa alal di ko jox ci nit ñi ngir yàlla boobaa da nga wuyu ji da nga wuyu ku amoon sa kattan di ko dimbale nit ñi da nga wuyu ku amoon sa xalaat di ko dimbale nit ñi da nga wuyu ñooñu nag bu ñu wuyoo ñi nga xam ne dañ daan xalaatal nit ñi ngir yàlla daan leen liggéeyal ngir yàlla daan leen jox ngir yàlla di leen ci kem lu ab jullit soxla nee na waa ñëppay wuyu mun leen yéen kat ñëw leen jaar nii yéen teggi duñu sax teggi wala boog ñëw leen jaar nii jéggi saat jéggi bu gaaw yéen kon fitna yii di nit ñi jànkoonteel ak xat-xat yi ak coono yi yéen du ngeen ko fekk lu ko waral mooy jëfi seen doole ak seen kàttan ak seen al ji ngeen def ci yàlla tax kon loolee la suñu borom fayee waaye dafa am benn baat mbokk yi bu mu wax sàng bu am solo maanaam nag loolu mooy kan li ngay joxe na fekk nga moom ko waaye cam lew boo jëloon alali jàmbor ju lewut da nga koo sàcc wala da nga koo trian wala noo ko def ci alal ji lewut nga ne léegi da nga koy dimbali nii ci yàlla tax déedéet foofu moom pay yàlla du ci am nit ñi nag mën nañ koo jariñoo ñoom waaye yow waaye ak pay doo ko ci am waaye gan pay la suñu borom fay mooy liggéey ba mu lew la wala sa doole ji nga am nga dimbale ko nit ñi kooku boobaa ci ngay mën a jariñ ci loolu moo tax sëñ bi nga xamee ne yool bi ni la mel moo tax mu digle moom it nag daal ni faxdimuhum turan li wajhillaahi faqat bilaa man wala walantinaahi sëñ bi nee na comme nag joxe sa alal ci yoon yàlla wala liggéeyal ni noonu la mel nee na kon dee leen liggéeyal ngir yàlla foofu mbokk yi benn baat bu am solo am na ci mooy kon ni ngay def bu bëgg nit ñi yéem la wala nit ñi tagg la ndax loolu kon day nekk ngi sal moo tax nee na kon li ngay def ko ci yàlla tax kon moo tax ni faxdimuhum turan li wajhillaahi li ngay def lépp def ko ngir yàlla mooy tax nag kon pay gii ñuy wax nga mën caa jot
waaye nag bu dee da ngaa mel ni ñama xam nga xam ne li ngay def da ngaa bëgg rek nit ñi di la tagg di way jàmbaar di wa mën a joxe nga xam yow baatum nit ñi nga ci bëgg sëñ bi nag nee na boobaa kon boo liggéey ba ak suñu borom naan la kat li nga doon def taxuma woon waaye ñi taxoon nga di ko def moom sant nañ la muy doomu aadama yi kon pare nañ ci kon man pare naa ci kon moo tax mu bëgg li nit kii def na ko def li ba ci lay taala moo tax moo sax ni wa kun li maa yasuuhu muxfiya wa kullu maa yasuuhu moom kun mubdiya maanaam sax ba tey loolu day taxawaay joxe ngir yàlla li nga xam nit ki boo ko waxee wala boo ko feeñalee dana ci bëgg waaye rek tam nekk dëgg la nga xam ne boo ko waxee wala nga feeñal ko mu mer ci sëñ bi nee na nëbb gi nga koy nëbbal loolu ak li nga xam ne boo ko waxee mu bëgg ci te muy dëgg nee na li ngay feeñal mbégteem ci kanamam di ko nëbbal ay ñaawteefam sëñ bi nee na loolu ba tey day taxawaayu jëf ci yoonu yàlla mu mel ni bayit bii nag moom daa mel ni ñi nga xam ne ñoo am alal rek di ko rënk ñoom la sëñ bi waxal moo tax sëñ bi wax ni wa kullu man waafaaka littidaa i wasbub alayka matala ataay sëñ bi nee na képp ku ñëw diis la dimbal ca nga man ko nee na boobaa dimbali ko ci yàlla tax waaw nee na moo tax mu ne in kunta saaxinan wala taxtakir maalan ilaa xaddi li xaw fi darar nee na bu dee yàlla dogal na nga man dara lu mu néew nee na dimbali ko te bul denc alal ji ngir naan kat dama koy denc ngir su ma ko joxee ëllëg mën a maa ñàkk kon loolu ñi joxe ñi denc alal ñoo moom loolu ku dikk diis la dimbal sëñ bi nee na la nga ca man def ko waaye nee na bul denc alal ji di ko jëmee ëllëg ndax nee na li nekk ci conco lii bu wàccut wala boog li nekk ci tënk lii bu wàccut li nekk ci conco la du wàcc li nekk ci mbagg mii li nekk ci conco li bu wàccut du wàcc kon moo tax muy wax ni kon li nga am joxe ko ci yàlla tax lu mu néew mbokk yi foofu nag dañuy wax ni kenn ku ci nekk ci fa nga toll fa ngay joxe du ceegi ni damaa mënut li ma am daa bëriwut li nga am bu bëriwut kon del joxe lu néew bu dee li nga am bari na nag ngay jox lu bari ñu bari nag dañoo jàpp ni feeg demuñ bu amul jàll war ñoo joxe déedéet kenn ko ne fa nga toll kenn talaay fa nga toll rek fa ngay war a joxe kon daal mbokk yi ñu baaru xel bu baax a baax dafa ne kon joxasal ci yoon yàlla ak jaamu yàlla la ndigalu suñu borom la waaye peeg suñu borom da ci ñëw ay xewal da ci ñëw joxasal ci yoonu yàlla day tax nit ki alalam di yokk day tax alalam mucc ci ak yàq mu mel nit sunna su Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la waaye suñu jëmm ji Seex Xaadim it ndigalam la kon képp kuy ab jullit war ngay góorgóor foo toll di joxasal ci yoonu yàlla waaye nag soo amee alal ni ko noonu waaye boo mu alal ci am kattan te man cee dimbali nit ñi nga di ko def boo amee xel mu rafet ni ko noonu loolu lépp mbokk yi boo ko boolee day taxawaay joxe ci yoon yàlla kon yàlla ñu yàlla dimbale ñu jël suñu alal di ko joxe ci yoon yàlla ci yàlla rek tax ci it suñu borom mu fay ñu ci yàlla xam ñu ko fa yàq agut kon noo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen jox dig daje ba beneen yoon di wax wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh waj'alhu da'ban maskana at-ta'allumi wa mawdi'a al-fikrati wat-tafahumi wa maskana al-irshadi wat-ta'limi wa maskana at-taswibi wat-tafhimi waj'alhu maskana khurujin min dhulam lin-nuri wakfi anhu kulla man dhalam